léeg-léeg dina am maanaam kàddu yu jib ak wax yu bees ay slogan yu génn rawatina nag suñ mbokk yu jigéen yi nga xam si ñaari baat yi lañ gën a génn seen làmmañ la muy bëgg sa bopp ak bëgg lu baax maanaam nit daa war a bëgg boppam nit daa war a bëgg lu baax loolu nga xam ne si maanaam boo ko waxee rek jigéen ñi ñoom xam nañ ko te daanaka maanaam nan ko jàppee taxu kaa gën maanaam nii ko sëñ bi xamee woon ba jàngale woon ko yàgg-yàgg nga xam maanaam jamonoom lam ca waxoon muy bëgg sa bopp ak bëgg lu baax daanaka ñi nga xam si ni lañ ko defee rek mooy maanaam baaxul ni ko jigéen ñi jàpp mooy nga xam loo xam sa mbirum àdduna rek lañ koy jëmale te lu baax la ñuy wax sax àdduna lay doon réylu maanaam loo xam daal maanaam boog rek àdduna lay doon sëriñ bi nag lim ci xamle nag mooy maanaam bëgg lu baax moom mooy maanaam loo xam si day jëm ci yàlla maanaam yàlla kese tax te it maanaam al anaaniyatu du ca nekk maanaam sa mbirum bopp nga xam maanaam yëkkati sa bopp rek wala yéene ko sa bopp rek maanaam day doon loo xam si maanaam jullit ñëpp nga koy yéene nga xam maanaam li yàqoon ci olof ak baati olof nga xam fu mu toll mu ngi koy defar nit ñi war cee bàyyi xel maanaam adapté wu ci liimaan ak lislaam ak lihsaan ni ko sëriñ bi bëggee woon asalaamaaleykum wa rahmatulah